toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay man la Badou Dieng artiste comédien troupe Siggi waaw rafetlu naa seen teewaay bu baax a baax. Yamar Mané liñ ci mën a wax bari na trop xanaa dañuy tënk rek ndax bu ñu ko temps bi mayoon sax bu ñu defee ñetti fan sax du jeex nekkoon na nit koo xam ne sunu mag la woon sunu nijaay la woon uufoon ñu amoon loo xam ne nag Sénégal kenn amu ko. troupe Siggi li fa amoon amul Sénégal mooy maanaam troupe boo xam ne amul clan amul iñaanante ñëpp a bokk ndey ak baay ñëpp a maase mu initié ñu jox ñu xam-xamam ba tey dans le monde entier fu ñu taxaw représenté wu ne élément Siggi la ñu jox ñu sunu cër loolu rek fa vraiment mënuñ ko koo fay tey nag xol yi fees na xol yi tooy na waaw ndax wax dëgg yàlla xajoon na fi wante yàlla bu soxlaa jaam bi day ñàkk mu doon nag ndaje moo xam ne ndaje mu naqar la waaye dafa wëlbatiku doon ndaje mu bànneex ndax dafa nekkoon famille boo xam ne dañu jékki-jékki woon tasaaroo 15 ans 20 ans ci ginnaaw tey lii daje lañu daje bi ñu daje nag neexul waaye nii la ko yàlla dogalee lii la yàlla waxoon ne dinañ fi daje tey jii mu doonaan occasion boo xam ne dañ fi daje créé waale groupe WhatsApp waaw ngir jëmmalaat Siggi ndax théâtre Sénégal Siggi waru cee manqué en général production boo gis en général élément Siggi mi ngi ci biir waaw am nañ lu ñu metti trop wax dëgg yàlla waaye nag bànneex la ndax yàlla soxla dese bi wax dëgg yàlla bett na ma lool ndax yëgoon naa feebaram mais sama kër laa toog fajar Lamine Badji moo ma woo jaata fekk le lendemain may waxtaan ak moom ci Yamar moo ma woo yee ma téléphone ne ma Yamar mi ñu doon waxtaanee démb moo noppalu wallaahi al azim lii laa ci am ndax bi ma ko yëgee ni ma ko mën a misaalee mooy sama baay bi ma jur biñ ma ko tàggee li jóge woon ci man loolu moo jógewaat ci man ndax nekkoon na koo xam ne ci ñun dañoo demoon ba def ko sax baay waaw ndax yaatoom Yamar nekkoon na nit koo xam ne bu wéeteeg yow da ngay foog ne yow la gën a bëgg bu wéeteeg yow bu waxee yow da nga naan kii man la gën a bëgg bëggul woon kenn mer ku doon dajale la mu doon nit koo xam ne nag bala ngay xam nit mu génn àdduna man dafa am lu ma constaté jeudi la génnoon àdduna jeudi ba léegi jant génnul loolu ci ay misaal yu ndaw la loo xam ne sama xel mu gàtt sama njàngat alxamis ba tey jii may wax ak yow jant amul Sénégal waaw kon mu leer na ne ki dem borom baax la waaw bësam bi nag sedd na guy ni mu seddee nag yal na ko bàmmeelam seddee yal na ko yàlla xare àjjana yal na ko yàlla jéggal ay rëcc-rëccam may ñaan nag ci yàlla Siggi li mu mbëbatoon ci Siggi yal nañu ko eggale. waaw di dellu di santaal yàlla rek ci sunu waa ji muy ki nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp muy Yamar Mané di sunu xarit di sunu frère di sunu doomu ndey di sunu lépp génn àdduna tey. moo waral suñ teewaay bi ñun ñëpp ñu teew fi waa Siggi mbokk yi wax dëgg yàlla ñëpp a ngi teew mu nekk lu tiis nag lu metti loo xam ni bett nañ ñun ñëpp te fooguñu ko woon waaye nag àdduna nii la rek demal ak maa ngi ñëw rek moo fi nekk te yàlla moom bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk Yamar sunu waay la woon yàlla moo ñu ko jox jëlaat na ko mu nekkoon nag nit ku baax nit ku am personnalité nit ku am qualité nit ku fonkoon doomu aadama nit ku bëggoon doomu aadama Yamar xale bu ndaw sax mun na koo tardeel Yamar du nuyu nit rek dem Yamar bu la nuyee doonte ni 5 minutes la wala 10 minutes dina ko taxaw wax koog yow te foo ko gisee li nga njëkk a gis ci moom mooy reetaan nekk nit ku baax Yamar moom yàllaa ko baaxaloon Yamar amul woon ak kenn xaar ma yàlla ñëpp la amaloon jàmm te képp ku mu gis sax ci baaxaayam mi ngi lay jéem a xëcc pour indi la ci li mu nekk waaw xeebul xale xeebul mag xeebul ndaw
Yamar dañ daan nekk tournage mais bu ñu nekkee tournage du bëgg kenn mer film bi day dem ba sax day pëccëxoo ndax bu la xoolee nii rek dina am benn cofeel bu muy am coow ba dina xool fu mu la dugal wala mu jox la benn rôle bu mu la jox vraiment daal mu nekk nit ku baax koo xam ne daal vraiment ñun ñàkk nañ monde théâtre ñàkk na daal ñàkk nañu sunu waay ñàkk nañ nit ku baax mais nag dañuy delloo lépp ci yàlla sunu borom rek xam ne moo ñu ko joxoon te moo ko jëlaat waaw ñu dellu di ko ñaanal rek yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram ak ay rëcc-rëccam fi mu jógee yàlla na ko fa mu jëm dàqal ci barke Seydina Muhammad Yamar daal vraiment li ñu mën a wax ci moom bari na trop parce que seqoon nañ ko jiwante woon nañ ko wax dëgg yàlla man mii di wax ak yow rek dama part personnel dafa am nu mu meloon ak sama waajuru jigéen dafa bëggoon sama yaay bëgg ko sama yaay fu mu musaan gis Yamar danaan sama doom ji rek la ko daan wax dëgg yàlla non bi ma ko yëgee moom wax dëgg yàlla moo tax Facebook daal doy na waar dama dugg Facebook rek gis ñu def rip mais bi ma gisee loolu daal sama àdduna bépp dafa tukki daal après ci laa woowee ay nit ñu ma effectivement dëgg la quoi mais man ma ko gisee sax gëm ma ko woon quoi parce que Facebook des fois dañuy def yu mel noonu daal waaw mais bi ma ko gisee daal vraiment am na lu ma marqué trop parce que foogoon naa ne daal wax dëgg yàlla suy ñëw dina ñëwee neneen nu dul nii waaw te foogu ma ko woon daal wax dëgg yàlla bett na ma trop marqué na ma trop wax dëgg yàlla waaw mais nag sant yàlla rek waaw sant yàlla waaw ñu ngi koy ñaanal rek fi mu jógee fa mu jëm yàlla na ko dàqal te njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo ci barki Seydina Muhammad Yamar moom wax dëgg yàlla bu ko yàlla fayee xolam ak njabootam duñ tumuranke duñ am benn problème parce que liggéey na ko ci nit ñi liggéey na ko ci Sénégal gépp vraiment wax dëgg yàlla sam-sam bari na ñu nekk ay artistes fii ba am ci li ñuy am di ci am teraanga à cause de Yamar la moo ko def ci ñun moo ñu tette ci théâtre moo ñu jàngal théâtre waaw man théâtre nekkul woon sama rôle mais bu ma demee bay théâtre ginnaaw yàlla moom moo tax waaw kon wax dëgg yàlla affaire daal metti na ma daal mais ñu delloo lépp ci loxo yàlla rek xam ne yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat waaw yàlla na dee di noof laayam yàlla na noppaloo ji àjjana ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Mohamed vraiment waaw ñu ngi sant bu baax daal waaw. Référence TV, la chaîne de l'innovation.